wolof mu ngoog kon baat bi ci topp jaloore moom mooy lan jaloore lu rëy la boo demee ca taggu itam taggu soldaar yi dama ne manoore dafa am jaloore am ndam am jaan ju wàcc football yeeg bëri yi amul ndam ki daan bër ki démb amul ndam bon mu ndam amul ci bëre ak coow lu bari lii ci amul ndam kenn amu fa ndam ki daanu amul ñàkkul ndam ki daane amul ndam looy wax ni moom daa gañe rek te gañe nu ko wolof di wax gañe de moom xamoo ko xaw ma ko de bàyyee nañ ko ñii ni seetaan gañe ci bolo olof jël na raw gàddu ko de lañ fiy dégg journaliste loolu bu yàggul loolu moom waa université ñoo ko fent rek wolof yi ñooñu moom kon waaw am na ci paagoog wolof dàq na seeni wax ñaar ñiy xeex ba kenn ki duma morom ji wala mu jekku ko wala mu daw wala nangam mu rey ko wala nangam noonu nu mu tudd ci olof xam naa ko sax waaye naa ko bàyyi laajuma la dama laa laajut di tontu ma rek ba nga tontu ma tontu ma wane leen ma teema tontu tontu ma damay tontu ba pare daw de waaw kon baax na kon bu ma tontu kon naa ko bàyyi laajuma la laajuma Aliou kon joxe numéro nee na gars yi nee nañ ma dóor la ba nga daanu yéen a wax loolu yéen a bëgg dugal paa non man yow lañ faral wallaay nee na boo ko waaye bàyyil waa ji waaye bu ko laal yaa ngi dégg kon jàppalente bind waaw jàppalente bind kon manoore ab dëxëñ la ruudu rëy jëf ka bay sasam ñaraasu moo ko daan sëf loolu way la maa ko way com waay man nag way yi moom boo ci duggee rek daay man nii lay def làkk olof gaa yi coow ni dañuy coow nii rek mais ku ma ci toogal nga xam ne lii bu dee bëgg nga olof foo nga bëgg ma moo tax ma ne Cheikh Anta bu doon dund damay man ci mbégte laay ne loolu moom ndax da nga koo jàng wala way yi dama koo dund mu ñor ma loo wax rek yàlla ubbi ma ci wolof bëgg koo daal di way ndax dégg wolof gi la wala daal damay olof awma lu olof way yi laa way non way yàlla moo koy sànni waaw xaj na loolu ndax nit mën naa way mën na jàng arut ba man ki ma Assane Pen mi ngi nii moo ma jàngal arut waaye ba ñu wayee ma way xam ne maa ko dàq way te ma ab dongoom rek la sama mën a way yëpp ci moom la jóge moo ma wayloo bahrul mutadarik mooy bahru bi mujj ci daaju arab imam Alioune moo ko indi ma muy yab nag dunya mahlan simma yati waznan moom nag daa xaw a wala fe nag daaj boobu bahrul mutadarik ñun man fi ne nii bu may way sax du ma way daaju arab niroo nag li Senghor doon wax naan nu mu ko doon waxeete sax yàgg na fi la ko fekk mbëre ko daan wax loolu way naa ci Senghor a ko wax li ma wax Senghor waxu ko Senghor da doon président rek man dama ne sa liggéey bu ci gaar ku la ger mooy yàgg naa ba ca biir Kaaba ga bind fag lamali soog a ñëw lu muy jëriñ loolu amul daane amul njëriñ daa amul njëriñ daa amul rek boo demee Kaaba ga bind ko lamali Kaaba ga yàlla daf koo wër waxul waxul yéegal ci kaw tawaaf la wax waaw tawaaf waaye kenn binduloowun fay lamalif nag amul njëriñ bindi lamalif benn bi lamalif c'est que ñëw boo ko amut yow moo tax ajo kooku amul ajo amul njëriñ wax dëgg yàlla dégg nga ma ne nag sa liggéey bu ci xaar ko la ger def sa wareef mooy cëru gor étudiant dëgg-dëgg jàngal dama bëggoon loola noppal ba wut waaju lay jàngal di ko fay di la jox neexal étudiant ne ci taaxum kaw kii mucc na ci wàlle buy taw noonu laa koy wan nag ba wan ko dongali ko dal ba mu yor pot ba di yalwaan ngénte ma mu gën leen foofu ci réew mi lekkul alal réew mi yàqul alal réew mi étudiant laa wax ci université ba mu ma benn xam nga nag yaa ngi dugg fu ma neex nag doo ñu lekk alali réew mi ba noppi wane wuñu ab yar jànguñu alali jànguñu xam-xamu réew mi jànguñu nit ñu baax yi réew mi ay tubaab ay dofi tubaab ay xalaati tubaab làkku tubaab ay jikkoy tubaab matadi rek ku ñu ci jiite it ku matadee nu jiite te ñoom ñoo jiite réew mi leen a far rek matuñu koy wax dëgg yàlla matuñu intellectuel man bala maa dinaa nu la intellect Sénégal intellectuel du ko defar wax naa ko ba tay maa ngi koy wax intellectuel sax daa yomul ci jàng tubaab rek waaw mais intellectuel sax moo dul defar Sénégal intellectuel ci intellectuel dara jàll ñu wax rek ba fa àggee bu la neexee sàcc bu la neexee fen bu la neexee wax génn ci bu la neexee nangam mais gor moo mën a yor Sénégal gor te day gore gor su gore mooy yor Sénégal loolu lan xam gor day moom ñii fi nekk day gor su gore moo mën a yor Sénégal gor su gore foog nga nekk gor Cheikh Anta Diop gor su gore la woon bu dee intellectuel moo leen ci sutoon moo ci fa loola xam ne loolu du defarul ci Afrique mu dellu ci ngor ak gore ngor ak gore ngor ak gore ak jullite ak jullite Mamadou Dia
Mamadou Dia waaw. jullite loolu ñu ko fi doon ñoddi ñëpp dañ leen a. tëjal waaw dara mais dara daa nga gis ko bëgg a yàqal ko baax. yàlla yàqal la yow. kon ginnaaw jaloore manoore. ak segunu jaloore ngoog. jaloore kon ñoo ngi woon ci jaloore de. jaloore mooy def lu të ñëpp. lu të ñëpp. te mu rëy. te muy lu rëy. niki gaynde gi ñëw na fi. waaye kii mu daan duma sa baay nga duma ko. def nga jaloore. def nga jaloore. du ndam de. loolu moom jaloore la. waaw xale bu duma mag mu mat a duma. waa ji dafa dañuy dugg ci oto ñu gis pël bi wala waa ji di xeex ak keneen kooku jekk ko jël paaka bi dem na ko ba pare waa ji naaj ci mu tiim ko oto bi ñëw agsi nag waa ji yuuxu gaa yi bëgg a wàcc mu ne ko agsi ma def la nii ko agsi ma def la nii jenn waay futtee ko sumi mbubam rek cëppee la wuti ko ne ko nii deq bi agsi ma ñëw téye ci loxo bi ne ko naj téye ko waaw loolu wóor na nangu paaka bi mu am na fit ñu jàpp ko yeew ko mu ne bu ko kenn dóor kooku lam def lu mu def na jaloore def na jaloore jaloore waaw kon gaynde gi ne ci dëkk bi te ñëpp nga dàq ko mbaa nga rey ko def nga jaloore def nga jaloore de mais du ndam du ndam bokkul ak ndam bokkut ak ndam waaw kon lan mooy manoore waaw manoore waaw moom laa jëf ju nuroog ji la war waaw loolu mooy manoore loolu moom jëf ju nuroog ji la war yaa ngi nga jëf joo xam ne daa nuroog ji la war daa nuroog ju la war maa ngi man bureaucrate la waaw 6 heures laa war a wàcc 6 heures ma gis rang bi des fukki nit du ma ne leen 6 heures jot na damay wàcc da ngay wéyal damay wéyal pourtant loolu kenn du ma ko fay kenn du la ko fay moom loolu mooy manoore loolu mooy manoore yaa ngi doon niral ci diggante Abdou Diouf ak Ablaye Wade ci manoore la wala moom wax laa waxoon ne Abdou Diouf Ablaye Wade moo am ndam Abdoulaye Wade moo am ndam moo def manoore waaw ndax laaj am réew war na wareef la waaw foofu am ku ko jiite waaw ñu yàlla jox ko ndam ndax loolu daa war waaw waaye gone yi ak ñi ko fal leen ñoo def jaloore dañ doon PS kenn mënu ko fi jële waaw loolu la ñu wax ñeent fukki at ñu daal jëlti ko waaw kon def na jaloore fere réew mi ñoo def jaloore ñoo def jaloore loo xam ne ku yeewoon Senghor ne ko sa gaa yi yeewoon nañ ba daj nañ PS sànni ko du ko gëm jaloore la waaw waaye Abdou Diouf moo def manoore Abdou Diouf moom moo def moom manoon naa bu noonu gañewu ma lànk dama nañoo jàpp Ablaye Wade tëj ko rey ñu bari waaw mu xam ne lii day tuur deret waaw mu ne banaa Ablaye Wade merci moom président woo ko rek ni ko gañe nga bu dara nga yeewi Sénégalais yi ñëpp ne loolu mooy manoore lu néew la ci Afrique Afrique dañuy lekk ba dee fekk leen waaye du ne regg naa mukk kenn du xamul regg na te nit ki buy liggéey ba am milliard mu wut ne mënta jeex su boroomam di ñëw sax war na ko yaatal dëgg nag ginnaaw ko toog am milliard nga yaatal nit ñi dëgg waaw keneen ma yow am nga milliard bàyyi keneen moo am milliard loolu mooy ngor waaw ginnaaw yëf yi moom am milliard dong te dara lu la ci fekk ginnaaw tibb la kay da ngay tibb jox keneen mu nga bàyyi keneen mu toog nag waaye lii daal dëgg waaye maa fii ne de maa am milliard kenn ko itam sa dugg gi ngay bëgg a dugg xaral ñu dugg nga xool li ma wax ak ñoom ñii laaj réew mi waaw Aliou bu ngeen jekkee nga indi ko indi élément bi ngeen déglu xool